ahlan bikum inna lillahi wa inna ilayhi raji'una Mamadou Moustapha Ba nekkoon fi jëwriñ ji ñu dénk wàllu kopparu réew mi ci nguur Macky Sall gi fa génn àdduna niki démb ca Paris France yéene kaay tey presque ñoom ñëpp fa ñoo xëy sëngéem di jooy ak a tàgge kilifa gu mag gi ni mel bu yàgg liggéey réewam bokk na ca Sud Quotidien fa wax ne Mamadou Moustapha Ba mi ñu dénkoon wàllu kopparu réew mi génn na àdduna ndeysaan La Dépêche yéene kaay ne moo tax réewum Sénégal fañ koo delloo njukkal ndax fonctionnaire bu mag la woon Le Soleil yéene kaay ne ponkal ngonk mu xarañoon ci wàllu finance moo dëddu àdduna réew mi yéene kaay ne li fi des kay mooy fàttali cérémonie yi mujj a jiite ca MEDES moo tax seen président ba Mbagnick Diop fa seede Moustapha Ba seede wi rafet Le Quotidien yéene kaay ne Moustapha Ba kay fa ranger dossier me ndeysaan moo tax njiiti réew bu Sénégal Bassirou Diomaye Faye fa koo jaale njabootam ci turu réewum Sénégal yépp ndax Moustapha Ba mi fa daan liggéey réewam ci ay xat yu bari naka noona ki fi nekkoon njiiti réew bu Sénégal Macky Sall moom it fa seede yaw seetal fa wax ne Sénégal ñàkk na doomam bu mag ki ñàkk rakk ju mag mooy Amadou Ba ginnaaw bu mu ko jaalee seede ci moom seede wi rafet fa wax ne dakkal naa sama campagne bi ma doon amal ñun waa coalition jàmm ak njëriñ yéen kaay bi na naka noona coalition ba Macky Sall jiite ak ñoom PDS takk wàllu ñoom itamit fa ñoo dakkal seen campagne bi ndax génnu àdduna Moustapha Ba kenn la ca ñoom le mandat yéen kaay na ndaw perte Moustapha Ba faatu na waay L'Observateur ne xibaar bu tiis démb la faatu ca France bi muy faatu nag fa xamoon juróom fukki at ak juróom-ñeent xam na sax xab bataaxal bu ñu wax ne fa ko bind ma ngi cay wax journal ba ne faa leen di yëgal ne maa ngi nii Paris waaye faay dellu si Sénégal Dakar ci surveillance ndeysaan mu mujj dellu si nekk ab niw yéen a kaay bi ne feebar bu gàtt nag moo ko tëral yóbbu ko te moo yéen a kaay mel ni ku naan guy ga fàq na daanu na Moustapha Ba ku xarañoon ci wàllu finance koppar réew meeg niñ koy doxalee mu jën a génn àdduna faatoom gi nag fa bett ñu bari ba tax léeg sa ko yéen a kaay na ko Mamadou Moustapha Ba yaa ngi noonu di dem waaye faa lay xamal ne fag ñoo nar a wéetal de ñaanal la yàlla xare la aljana loolu rek moo fi des leer laneen lu leer ba yegg ca nañ ñi ja mooy ne Macky Sall boo moytuwut du bokk ci wote député yi de maanaam du mën a wote si du quotidien moo xëy di ñu ko xamal xam nga moom Fatick la war a wotee pour mu mën a wote ca Maroc gam nekk nag fañ koy jox ab ordonnance te ba fii yëguñ mu ñëw Sénégal jël si ordonnance boobu moo tax boo moytuwut du wote de ka nar a wote nag muy Amadou Ba pour boppam di woote tamit ngir sénégalais woteel ko ñoo seen coalition ba moom ma ngay woote jàmm ak solidarité ca yor yor yéen kaay waa sàmm sa kàddu Barthélémy Dias ak Bougane ñoom fa ñoo wax ne nit ñaa ngi leen di laaj naan ana seen programme yéen daal élection yi campagne bi saaga Ousmane Sonko rek ak attaque ku ngeen fi nekkee wax leen sénégalais yi seen programme léegi nag fa ñoo tontu ñuy wax loolu na leen bés bu génne suñ programme jotee fañ koy génnee ki génn dem ca askanu Mbàkke département ba dugg ca kër ya waxtaan ak ñoom leeralal leen vision Sénégal 2050 du kenn ku may honorable Cheikh Thioro Mbàkke en relief yéen a kaay moo ñu ko xamal 24 heures yéen a kaay moom fa ñoo xamal ne Mimi Touré fa attaqué dugg Ismaïla Madior Fall bi fi nekkoon jëwriñ ci jamonoy Macky Vox Populi na ko waaye yow tamit Mimi sa waaji Ousmane Sonko Thierno Alassane Sall fa koo attaqué Abdoul Mbaye fa koo attaqué ba ci Jomaay sax boole waale nañ ko ca yor yor yéen a kaay na ko voilà Ousmane Sonko moom ngay wax campagne bi téet mi ngi koy wàccee de fa mel ni rek moom rek mooy campagne ndax diiwaan bu mu dem mbooloo ma ko fay teeru fay bëri ba jéggi dayo léegi nag Sonko fi mu toll nii ma nga ca diiwaanu Matam foofa tamit mbooloo ma ko fa teeru foo ko natt rek weesu na ko lam leen wax nag ba mu demee Matam jàpp Bakel mooy ne 17 novembre fa ñoo war a rey ba mu dee système bi jëlee ko fi te mooy ngeen woteel liste passée bi ñu am député yu gën a bëri fa faa porox ndollu nag joxeete ay xibaar yu garaaw moom Ousmane Sonko ci ab marché gré à gré yaa ma neex tappale 5000 milliards xam nga ne loolu fa garaaw ba tey yor yéen a kaay na Aïssata Tall Sall nag moom itamit fa dugg attaqué nguur ak Jomaay gi Cheikh Tidiane Dièye jëwrin moom it fa attaqué Amadou Ba wal fa jër yéen a kaay moo ñu ko xamal la mu ñu xamal moom l'évidence yéen a kaay mooy ne ca diiwaanu Kaolack ndangaan Ousmane Noël Dieng jiite mouvement MJK moom fa jël dogal ne wote député yii moom Noël Dieng xàndut ak benn parti wala benn candidat moom daal fa dajale ay militant am ca lew na ñeseen na leen ku nekk na tànn candidat ba ko doy mu wotal ko ci député yi waaye man Noël Dieng xànduma kenn faa banque samay loxo xippi di seetaan ndax fa mel ni ne moo dàq ci mu daje leer laneen lu leer ba yegg ca naan ñi ja mooy ne Bougane Gueye Dany fa xamal janook taskatu xibaar yi ni ki démb la ca gën a fës nag mooy fa defati mëninam rek mooy attaqué Ousmane Sonko xamul lu mu ko yàkkut kàddu yoo xam ne way wu ci dal dee wal fa jir yéen a kaay ne faa leen di jox firndeli wàllu déclaration de patrimoine fexe ba góor jigéen yi ñu def leen crime ci Sénégal wàllu compte banque yu nekk bitim réew Bougane Gueye Dany fa caa dékku Ousmane Sonko le mandat yéen a kaay na fa caa yokk ne kaso yi Sénégal yi fañ ko war a xolaat ña fa nekk fa ñoo sonn ndax moom nee na bi ñu ko tëjee kaso néeg ba mu doon fanaan as pukus la néeg bu ndaw gars yi buñ doon tuur ndox sax fa nga koy dégg lu ëpp
ñeen fukki doomu aadama ñu boole ko moom ñu fay fanaan loolu jaaduwut l'évidence yéen kaay ne Bougane kay fa artooti Sonko ba pare dékku ko ci wàllu transparence ak yorin wu sell ak yeneen yi ni mel lii yéen kaay ne Bougane sax fa caa yokk ne fay porter plainte gendarmerie nationale ndax bataaxal bañ ko bindaloon fa caa d'accordut Tribune yéen kaay ne Bougane kay fa défiyeeti Sonko waaye tamit mboolem lu ko naqari fa ko wax démb la mu ñu wax moom les si ko yéen kaay mooy ne port autonome bu Ndakaaru Waly Diouf fa hubbeeti beneen combat yi coow syndicaliste ya fas yéene taxaw guerre ñàkkanteeg moom l'observateur moom fa ñoo xamal ne Ahmed Ndoye le 7 novembre bii ci lay tribunal di joxe dogalu atteem donte taxaw nañ ca tribunal ba layoo permis bi nga xam ne nag moom la jëloon moom Ahmed Ndoye na moo ko moom ndekete yoo ab technicien bu nekk Seneweb moo ko moom muy Ablaye Seck la tax mu porte plainte ak yëpp ma ngi ca biir yéene kaay ba si du quotidien moom fa ñoo xamal ne réewum Amérique tey ci talaata ji juróomi fan ci weeru novembre ca la ñuy xamal seen jogante njiitum réew laaj bi nag mooy fi mu toll nii Kamala Harris muy soxna suusu ak Donald Trump kan mooy nekk président bu Amérique sondage yi nag fi mu toll nii léegi-léegi nga dégg ku ne démocrate ba Kamala Harris moo nar a gàddu ndam la fay mbuqi Trump léegi-léegi nga dégg sondage bu ne Trump mooy mbuqi ndaw sax waaye nañ leen yàgg rek bawu dara ku mën sa morom rek fa nga koy mbuqi info yéene kaay moom fa ñoo xamal ne lu jëm ci wàllu financement collectivité territoriales yi Maguette Sène fa xëy di toj gis-gis bi ci ànd nawle amal gis-gisu libération ci wàllu banditisme tappale mbuxum juróom-ñetti téeméer ak ñeent fukk ak ñeenti ay milliards ci mbiru wenn batoog ak ay feer yu ñu sàccoon ak lu ma la mënta wax léppañ ca biir yéene kaay ba waa grand place yéene kaay fa ñoo xamal ne IGF fa ñoo nar a lañ bët doxalinu Racine Talla ba mu jiitee RTS ndax ay mbir yu garaaw la ñuy dégg ne moo fa xam li xam démb Sénégal nag mooy gaynde yi football U17 fa ñoo jàpp Mali mbuqi ko ba mu bëgg a dee ci final UFOA bi gannaaw bu ñu defee ñett teg dóor yi Sénégal ci la mbuqee Mali jël coupe ba record yéene kaay moo ñu ko xamal ba tey yéene kaay bi fa caa yokk ne tey ci talaata ji Ligue des champions Real Madrid ginnaaw bu ko Barça mbuqi métier ca classico ba nga xam ne lu jën njaaga nag Mbappé mooy njaag fukki occasion lay am dugal benn dara la xamul léegi Real moomu nag tey jii fay dalal Milan AC buñ leen di mbuqi équipe ba moom fay tas